ma tir xëy tir wala mbéy damay ay er la muy dóor ay ma ne kon man lii bu ko siyaale nag te mënuma ko wax sama papa mënuma ko wax sama yaay are mel ni mi are tib ay er la muy dóor bis way yéen man dama duggee ci sëy bi yàggul 2 mois laa fi def 2 mois 2 mois mu lay are te ñu bëri dañoo wax kii bi demee bu sëyee du fa yàgg demal ko maa du sa jamaat sa ngoro la fa teg waaye are yaa ngi lay bëgg a rey maa ngi fuñu say bañ rek ah ngor ma fa tee de ak li gars yi waxoon waa koñ ba ñu waxoon ma dama xam ne premier problème bu sérieux mis bàyyi ko lay wax problème am nga koy ree ah déedéet man de c'est que sa cas bi moo tax sécurité ka kaa yow dama xam ne ci 2 mois mais dafa romb critique kaa di non ci 2 mois ñu lay are laa xamul yow ah 2004 laa dugg 2004 xam ko xale la waaye bu lay are nan ngay def waaye lu may def dama koy saaga ay waay dana ma ne damay yuux mu jàppale damay jooy laa mis damay jooy bi génne ay rangoñ nii di jooy waaye moom su defee su la dóor bi bëgg a dee ba xam ne pare na rek nga lay ko xocc la ay bébé baal ma ne ko man lii mënuma ko sëyaale lii mënuma ko sëyaale dina métti de yéen balaa ngeen def 5 ans ay ñaam doo ko dese ak ay bëñ kay dem man kay damay ragal yàlla bu ma doon ma dee ci ay loxo ndax moom mu ëpp léegi kii naan fayul ah gis nga sama kaw bu tëddee sama kaw ma dama koy bu ëpp sa sama entraîné ci yàlla toll ko neex bis bu marié monsieur tamit arrêté yoo xam nga ne lii ku ci réewal amoo bañ te man samay bañ daa fees waay oh my god waaye yéen sëy mujj naa métti ah non lii mujj na métti non sonn naa franchement parler sonn naa ay kii ndax màtt ko yéen du ngeen wéy kii da ngeen di daaj ma ne ma chérie waa ay ta tapata leen dem leen 5 millions dem leen 5 millions waa ma chérie ma ne wax dëgg yàlla sëy bu ñu daa métti duma la nga génn ci sëy bi parce que amul sauvage ngay am foofu mais ma chérie neel sa jëkkër na bàyyi dóori mënu koo bàyyi mais na wàññi dóori léegi sax dama koy daw rab dama koy daw mais moom soo xamul ay béy man loolu tey ma ko baab la te xam nga dama koo bëgg sama baabee rek man tamit ma ne ko doolal waaye buy daanu tamit man tamit day métti man te mënuma ko wax kenn ma jaaxal mënuma ko wax sama yaay xam nga wala nga dem sa yaay dem sama naan ko sama jëkkër suy daan damay doon tamit xam nga loolu rafetul ci déedéet. waaw rafetul moom wax dëgg yàlla man moom yaayee li ma ko nettali ndax xaw ma la xamoo ma waaye ma chérie wax dëgg yàlla toogal ak sa jëkkër parce que arrêt ci 2 mois ñu lay arrêt yow boo demee 1 an yow xanaa yow foo jëm. instant yii maa ngi mel ni fête de pêche. bis bu paree yow xamoo ko soo nekk ko ci problème bis arrêté waay. bu may arrêté di xaru wala dama nekk ci problème. ma ko wax kenn sama fan. non ma chérie solution mooy lenn rek neen sa jëkkër na bàyyi dóore bi yooyu parce que lii moom jógul kër ay dóore tamit ay arrêt bu doon dalay xaw a xët sax waaw xët sax day rëccal dënn yooyu yëpp dóore yu ëpp yooyu noonu. dinaa ko billahi mu sa dóor ma dee say loxo te man sonn naa président damay dóor bu xëy duma mën dara mu ne jànk bi mooy toog mooy def lépp pour ma mën sax jóg sama lal mais si xale bu am koo xam ne 2004 la judd xale laa de ko ma fenn. waaye te waa ji bëgg naa ko man dóor yi moo si jaaxal. waaye dama ne ma chérie yow bu lay doo def dara. waaye su ma dóor dama ëpp. non mais ay affaire de daanu la rek moom bu fekkee day daanu leer yow nga daanu leer ci kawam rek. mis nga waxtaanee mis sant ko comme sa bopp yow sa jëkkër kii la di daanu di la fipp ay arrêt di la ko dóor nga di ko yëg. nee na woon nañ ko waxtaanee. dóor yi sax doo ma ay conseil bu bari. ñii nee nañ la nga mënoote ko xaw ma lan de en tout cas waaw mënoote ko wala nga takk ay loxo kooku mbaa mënoo dina mën ci moom dara. moom jaaxal kay bu kenn war a tënk nga mën a ko tekki ndeyam. ñii nee nañ nga màtt ko non bu lay dóor jéem a la fipp nag ko xaw ma fipp pour dóoree de parce que bu lim lay dóor tayu ko gaa tayu ko mais dóor yooyu moom boo ko yàggee encaissé yow ay ngaam doo ko dese de ma chérie parce que ñoo ngi dee mais du danger lay def. yow saa yi maa ngi mel ne ab tabat
daalu karbal xam nga ko. mais ma chérie sa jëkkër na bàyyi dóore non na bàyyi dóore parce que lii tam jëmul kër na bàyyi dóore non na bàyyi dóore tamit na bàyyi dóore parce que di dóore noonu aussi pour lan